wax ak def ñett yi ñoo rafetal mbokk dox ak wax ak def wax nga dëgg de mbokk dañ ciy wax lu rafet ba noppi di ci dimbalante ci lu rafet yombatul nag léegi yombatul de lu tax ndax dañuy wax ay wax yoo xamante ni nit ki dañ koy bañ loo ay mbokkam ba mbokk yi bañante duñ ko yëg maanaam dañuy wax ne kuy rey say noon say mbokk jeex say mbokk yi njëkk a jeex waaw yow def nañ mbokk muy sam noon di ba mbokk moom rayante rek nga koy ngay daal di jàpp sama mbokk yi dañ maa iñaane wax nga dëgg de dem ànd ak mbokki jàmbur te ku ànd ak say mbokk gañi waaw ku ànd ak say mbokk gañi ku man ngaa ànd ak ku la neex waaye ku tële say mbokk ngay àndal boo bàyyi woon say mbokk ca dëkk ba ñëw ndakaaru gii fekk fi say mbokk dëkkook ñoom nawloo woo leen considéré woo leen foo man di dëkk boo faatoo ñu ne anay mbokkam wax nga dëgg de boo feebaree ñu ne anay mbokkam boo tëlee ñu ne anay mbokkam waa moom nañ ko delloo ci mbokkam waa moom ay mbokkam nañ ko dul jël si waa moom anay mbokkam parce que dafa mën a tut moo tax wallaay allahu akbar kéwél ba mu nee mbott damaa bëgg ñu rawante ndax cëpp-cëppam jooju ak gaawaayam boobu mbokk jël combat bi ne ko d'accord naa ñu rawante waaye mbokk li tax mu jël ko mooy daa wóolu ay mbokkam waaw mbott daa wóolu ay mbokkam moo tax mu jël combat bi xam na ne bu ko ay mbokkam jàppalee dana gañe kéwél ne ko kañ la ñu def course bi mbott ne ko nañ ko jàpp fekk 3 mois ma entraîné ndax damaa yeex kéwél ne ko def ko 6 mois nga gën a entraîné ba gën a gaaw mënoo maa raw xam nga ne yow ñu ne fan la ñuy déparé ñu ne dañuy déparé jëm ñaaju jëm Louga mbott moom ci juróom benn weer yi ay mbokkam lay wër di leen yëgal course bi ne leen man kat damaa fas yéene course ak kéwél bëgg ngeen jàppale ma ci mbokkam yëpp daje ne ko danañ la jàppale kéwél moom ne course ak mbott jëlalu ma wuti mbokk damay départ rek raw ba ñu départ ñoom jëm ñaajo te fële ca stade Maître Abdoulaye Wade ba arbitre ba soufflé rek kéwél départ waaw mbott moom daa wàññee ko dem toog waaw waaye kéwél ba mu dawee daw bay àgg boori Kër Madaaru mbott ya nekk Kër Madaaru menn mbott taxaw ci kaw télé bi ne ko yow kéwél mbott jaar na fi bu yàgg yow day maanaam tardé nga mu départ dëkk bu mu dugg rek mbott yooyu yuuxoo ko ba mu àggee Louga fekk fa mbott mu toog ne ko raw naa la bu yàgg comme mbott yëpp nuroo xàmmewul mbott mu ko raw mu ko rawul daa waxtaan ak ay mbokkam allahu akbar te mbokk yi waruñu te mbokk yow waruñu ko yaa ngi doon wax baat bu am solo léegi nag ci biiru mbokk nag dafa am yàq-yàq yu ciy nekk day am wor day am jëf yu sew te loolu baasan yàllaa ko mooñaale nit sooy bu xam nga ne ñaar ki njëkk a rey nit ci àdduna mbokk moo tax mu rey ko ci àdduna aadama moo am ñaari doom xaabil ak haabil comme xawaa jabari aadama ay seex lay am ñoom doo nga fi nekk te faa wut sëy am kon ñooy takkante ci seen biir seex yi mu amoon 2018 seex yi mu am 2021 ku góorub 2021 ji mooy takk ku jigéenu 2018 ku jigéen kee takk kii fii maanaam ñaar ñi bokk benn biir daal bokk seexandoo ñoom sëy araam na ci ñoom mais da kii day takk kii takk kii maanaam seexu 2021 ku jigéen ki waaw seexu 2022 wala 2023 yi ku góor ki mooy takk ku jigéen kii voilà xam naa ne waaw noonu lañ doon def ñu dem nag ba agsi ci koo xam ne xaabil ak xaabil kenn ki nee na moom nëbut kii la nopp ki mu bokkal benn biir bi ndax moo gën a rafet compliqué na nag te kee dafa ñaaw dafa compliqué de seytaane ne ko benn la rek parce que ala kulli xaal yéen a bokk ndey ak baay ñu naan ay kii 2021 2022 2000 nangam mbokk daal di tàmbali kon xeex daal di tàmbali keroog bi mbokk mi taxawee wax mbokk ji ne ko mbokk mi ne ko dinaa la rey meneen mbokk mi da ko ne du ma la rey boo jógee bëgg maa rey man du ma def luy tax nga rey ma wala luy tax ma rey la yow ndax damaa bëgg a ragal yàlla te boo ma reyee da nga bokk ci ñi nga xamante ne tooñkat nga te tooñkat yi seenu fay mooy sawara wax jàng ci suratul Baqara ni ma ko waxee nii kenn ki daal di rey morom ji xaabil rey xaabil kon lan moo tax mbokk rey morom ji intérêt moo taxaw waaw iñaanante tàmbulee taxaw ñun ci suñu